dégg ñu am jaara sangu jigéen ñi ci dunya jaaratulaay. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni gannaaw bu ma sante yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julli waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax a baax sunu kilifa yi di leen ñaanal ak yàgg ak yokk ak wér waaye di nuyuwaat bu baax a baax ak ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu ak ziyaara bu baax a baax mboolem sunu kilifa yi ñoom ñëpp kenn ku ci ne fa nga ne ñoo ngi la fay fekk di la nuyu te di la ziyaara di la ñaanal jàmm ci sax tànn ak tawféex mbokk yi di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax ci plateau spécial yi nga xam ne nii ñoo ngi koy amal fii ci Porokhane ngir lan màggal ak Porokhane muy màggal soxna Jaaratullah muy bis la bu tedd bis la bu màgg bu am solo boo xam ne nii itam bu mat a bàyyi xel la loolu waral boobaag léegi ñu si amal ay plateau yu am solo waaye di nuyu ak ziyaara bu baax a baax sunu kilifa Serigne Fallou Gala Sylla moom mi nga xam ne nii moo ñu yebal ngir ñu ñëw ànd liggéey yaatal liggéey bi waaye itam fexe ba mboolem koo xam ne ni borom xam-xam nga ñu ànd yow ci liggéey bu am solo bi fexe itam ba nit ñi gën a mën a jariñu bu baax a baax ci Porokhane ji yéen ñi nga xam ne ni dañuy bàyyi xel ci Touba ci 99.0 ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal waaye ñi nga xam ne itam ñoo ñu bàyyi xel ca YouTube bi ci Assalaamy TV wala ñu ñu bàyyi xel ci réseau Touba bi ci Assalaamy TV yéen ñëpp ñoo ngi leen di bëral nuyoo te di leen siyaara di leen jaajëfal baax a baax jërëjëf sëñ Cheikh Anta ci liggéey bu am solo bi sëñ Cheikh Anta jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal ci liggéey bu am solo bi gis nañ démb ba léegi ni nga jàppee ci liggéey bi nga xam ne lépp loo xam ne nii ñu ngi koy liggéey fii itam gannaaw yàlla bu yaatoo ba waa Touba mën koo déglu ci 99.0 wala ñu mën ko bàyyi xel ci télévision bi itam gannaaw yàlla yow kon jërëjëf ndaw la waaye ndaw lu am jom la ndaw lu sawar la ndaw lu nangoo liggéey la jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di jaajëfal sëriñ Abibou Thiam mi nga xam ne ni moo nekk ci wàllum xarale gi waaye itam feggoo ak sëriñ Sanna feggoo sëriñ Modou Niang feggoo itam ak sëriñ Zalihu Ndiaye waaye itam feggoo itam ak sëriñ Omar Baye Fall ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ngi jàppe ci liggéey bi te nekk ci gannaaw mbokk yi incha allah rabbi di jaajëfal bu baax a baax itam ki nga xam ne ni mooy sëriñ Maam Cheikh Diène di kenn ci sëriñ Sidi Naar nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii doon na ko amal muy ak leeral lenn ci sëriñ Sidi Naar ñu ngi ko jaajëfal baax a baax waaye itam lu jiitu loolu itam mbokk yi nga xam ne itam dafa loolu ne ay plateau spécial ci liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp actuellement jamono bi ci YouTube bi ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew ngir ñàkkante ak waxtu bi nag mbokk yi ñu ngi fi dalal waa daaray Nuuru Daarayni waa daari Nuuru Daarayni di liggéey bu am solo ci biir réew mi ak bitim réew waaye actuellement jamono bi ñoom itam ñu nekk Porokhane ngir ànd ñun màggal guddik soxna Jaaratullah muy màggal ak Porokhane ñu ànd fi ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maam Thierno Tine ànd ak moom incha allah rabbi moom dana ñëw ci programme daayira bi waaye leeral bu baax a baax ci daayira bi waaye itam ñu ngi feggoo ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Salam Ñang moom itam incha allah rabbi wala jenn sëriñ Abdou Salam Ñang ànd ak moom incha allah rabbi moom itam dana ñëw ci kan mooy soxna Jaara lan moo sabab màggal gi waaye itam diggante mu Seexul Xadiim farlu gi nga xam ne itam soxna si nekkoon na ci waaye yëmul ci nekk ak moom farlu gi fexe itam ba lépp loo xam ne war na ci diggante mag ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daana ci nekk ak yeneen yoo xam ne ni incha allah rabbi ci biir jotaay bi dana gën a leer bu ngeen ñu toppee ci 99.0 wala ngeen ñu topp ñu ci Assalaamy TV waaye itam mbokk yi incha allah rabbi ñoo ngi jaajëfal Serigne Moustapha mi nga xam ne ne moom itam xumma Serigne Moustapha xumma moom itam dana ñëwaat ci daayira bi taxawaayu daayira bi waaye itam li daayira bi ëmb ak daayira bi kañ la taxaw ak la ci aju lépp delluwaat ci daayira Nuuru Daarayni incha allah bi kon lan moo tax a jóg Nuuru Daarayni ba tax ñu takk seen gàggar ñëw fii ci Porokhane di màggal bis bi waaye itam xam soxna si wala xam lenn ci soxna si moo tax ñu koy def loolu lépp incha allah bi dina gën a leer xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi jox sëñ Abdou Salam bu ko defee bu nuyoo incha allah bi itam ñu jox ki nga xam ne mooy sëñ Thierno sëñ Maam Thierno moom itam incha allah bi mu nuyoo ñu ànd ñoom ci yaatal liggéey bi sëriñ bi ahlan wa sahlan waaw ñu njëkk sax sëñ Maam Thierno kon ñu bàyyi la rek incha allah bi nga nuyoo yaa ngi micro bi allez-y. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu yaakaar tey ëllëg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye di jiital ci nuyu bak siyaar bi xalifatul xam bi tarixa di Muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naal yi nga xam ni mi ngi koy naan la maam ji baax ji Seexul Xadiim mu eggale lépp ci barkeem alxuraanul karim waaye di ko ñaanal jëwriñam ja sëriñam di Fall moom sëriñ Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér
ci barkeb alxuraanul karim waaye di siyaar bu baax sunu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mortala Fall Yacine sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Yacine yëpp. di nuyu bu baax mboolem ñu nuy siifur ci As-Salamiyya TV. ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen baal wàq te di leen ñaanal sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. ñu ngi siyaare mboolem ñun seqal plateau bi yëpp suñu jëwriñ ci Abdou Salam ak si Moussa Xuma ak mboolem ñu siifur yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. xam naa di rotal foofu kàddu yi rek ba taaxeeruwaat tuuti. ba keroog kàddu gi des waat ñun. ngi siyaare ñëpp fa tabarakallah. macha allah jërëjëf sëñ maam Thierno ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne nii def na ko ñu ngi ko jaajëfal baax a baax kon dañuy jox sëñ Abdou Salam bu ko defee mooy itam mu nuyoo gannaaw bu mu nuyoo sax moom it waaw mu nuyoo boo defee ñu door a dugg ci liggéey bi incha allah sëriñ bi ahlan wa sahlan. auzu billahi min ashaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa mawlana sayyidina muhammad ibn abdillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla jul ci yonente bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant cheikhul xadim di ñaanal ak cheikh mouhamadul muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko barke ba alquranil karim di nuyu mbooleem waa daayira Nooru Daarayni yëpp ci turu Serigne Goumba Ndiaye mi nga xam ne moo jiite daayira bi di président bi nekk ca bopp ba di nuyu sunu yaay soxna Awa Diop mi nga xamante ne moo jiite soxna yi Poroxaan yi waaye tamit di sant bu baax a baax As-Salamiyya TV bi nga xam ne moo ñu mooy opportunité pour ñu mën a jooxal sunu liggéey fii ci guddi gu tedd gi asalaamaaleykum. macha allah jërëjëf sëriñ Abdou Salam ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne def na ko xam naa kon dañuy jox Cheikh Mouhamadou Moustapha moom itam mu nuyoo incha allah rabbi ci kanam ñu ñëw moom ci yaatal li nga xam ne ni mooy liggéey bi sëriñ bi ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoo ahlan wa sahlan ci rajo télévision As-Salamiyya. nga xaw a yëkkati micro bi tuuti rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sama wasila sëriñ Sidi Dieng mooy mu yàgg fi lool te wér di siyaare mbokki taalibe yi fekk yëpp di ñaanal mooy comme ni ko Cheikh Abdou Salam waxee ak suñu maam Thierno di ñaanal suñu jëwriñ sëriñ Goumba Ndiaye mu yàgg fi moom it te yàgg ñoo jiite di ñaanal soxna Awa Diop mi nga xam ne moo jiite soxna yi di rafet lu baax a baax taxawaay bi yéen di leen nuyu bu baax a baax baax na jërëjëf. macha allah jërëjëf sëriñ Moustapha Xuma ci nuyoo bu am solo bi Olof Ndiaye day faral di wax naan lu yëngalu ni la ko yëngal moo ko ëpp doole daayira bi nga xam ne moo Nooru Daarayni balañ cee tàbbi rek dañuy wax ci li nga xam ne nii moo sabab Nooru Daarayni bu Porokhane am ak taxawaayam waaye loolu ku ko wax itam sa xel dem ci soxna Jaaratullah dañuy bàyyi sëñ Abdou Salam mu nuyoo waat yaatal liggéey bi bu baax a baax sëñ Abdou Salam gannaaw bañ la jaajëfalee bu baax a baax ci nuyoo bi ak taxawaay bi ak yitt ji nga xam ne nii am nga ko ngir ñëw ñu fas yéene ànd ak yow ci waxtaanee ku tedd ki muy soxna Jaaratullah nga xam ne li may faral di wax rek naan lislaam ñu ba gi fii gannaaw yàlla mooma ndax moo ñu indil ki nga xam ne ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ki nga xam ne mooy soxna Jaara bu ñu bëggoon a xam mooy kan man année la gën a jamono ak itam lu ko indi ci barab bi nga xam ne mooy Porokhane lan nga ñuy wax. salaamaaleykum wa rahmatullah nuyuwaat ñëpp ziyaarwaat ñëpp santaat yàlla bu baax a baax waaw soxna Jaara day buñ ci bëggee wax moom xam naa ay ndaw lañu waaye suñ kéemtalaay kàttan rek ñu góorgóorlu ci tuuti ñu xam ne soxna la soo xam ne su tedd la soxna la soo xamee ne ku liggéey jamonoom la ci at yu néew yi nga xamante ne moom la nekk ci jamono terewul liggéey ba liggéey boo xamee ne liggéey bu dul fay la ba mu ko moom soxna si ndaxte ku topp ak kojam xam ne ñu mos a sellalan ñu mos a barkeelan ba ca maamam du tedd ja di Seydina Hasan kon kooku ku sell rek la mën a doon waaye sell moo tax sunu borom subhaanahu wa taala dénk ko ku toll ni Cheikhul Khadim radiallahu anhu ndaxte bu doon toon ak sell du demee noonu kon sell moo tax ak nangoo liggéey ak déggal kilifaam nga ak nangoo topp sunna ak di déggal borom këram ndaxte li waral guddi gi tey xam ngeen ne guddi gi Cheikhul Khadim moom moo ko tuddoon te Cheikhul Khadim lépp loo xam ne tudd na ko day am ci àddina ak fépp fu mu ko mën di defee dañ koy màggal. dëgg la ndax lépp lu mu laal mu barkeel lépp lu mu wax mu barkeel moom Cheikhul Khadim ci histoire dañuy nettali ne li waral guddi gi mooy Cheikhul Khadim dafa am ci kenn ci mag ñi muy Serigne Siréloo
am ñu mu ko doon yabalal ne ko yóbbul ma ñii Touba ñoo xam ne ay way faatu lan ca njaareem ñu war a dem ca Touba kon ñu xam ne murid yi seen yaakaar jëpp nga Touba fa tabaarakallaahu nee na bi muy jël di yóbbu am ku mu fàtte kooku daal di yuuxu yu foor nee na yuuxu yooyu di fàttali sëriñ si la ndax fàtte na ko fi yuuxu yu foor a foor léegi bi ñu xëyee ci sëriñ Touba daal di ñëw ci mag ñi daan ne Cheikhul Khadim daal di ñëw ci mag ñi daan ne kan moo gént bi ci ñaari riwaaya am na ci ndax riwaaya bu njëkk bi dañuy wax ne dafa xëy ñëw ci Cheikhul Khadim sëriñ Massamba mu koy maasal mu ne ko ndax da nga dégg ay yuuxu biig mu ne ko waaw bi ma lay maasal de gagantu naa ba dégg ay yuuxu mu ne ko sëre loola maa ko yónni woon pour mu jël ay taalib yóbbu leen Touba mu am ko mu fàtte woon kooku moo doon yuuxu yu for yooyu nee na ni suuti rek sëriñ Massamba xelam dem ci soxna si mu ne ko Massamba sa xel daa am fu mu dema ci soxna si mu ne ko waawoo Mbàkke mu ne ko kooku du yàgg dara mu am bisu boppam kon loolu moo sabab guddik tey gii ñu ñëw ci màggal si soxna si waaye tedd tax ñu fi waxtaane gaa yu baax yi te sun borom subhaanahu wa taala dafa wax ne fu ñuy waxtaane gaa yu baax yi yërmaane sun borom day wàcc kon dañuy taataan wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma kon loolu bokk na ci li sabab guddi gi Seexul Xadiim moo ko tuddoon moo tax mu am waaye tamit ay sëtam yu tedd muy Cheikh Mouhamadul Bachir taxaw ci taxawaay bu am solo nàmpatal ci ak njabootam sëriñ Mouhamadul Moustapha Bachir liggéey ci moom tam lu am solo ba sëriñ Muntaxa mi yàlla na ko fi yàlla yàggal ko lool te wér mu yàgg koo màggal fa tabaarakallaahu macha allah jërëjëf sëñ Abdou Salam yaakaar naa ku dégg tur bi rek ak dàkkantal bi da nga xam ne jàmm ju mat sëkk la indaale muy sëñ Abdou Salam waaye Abdoulahi xam nga ne mooy jaamu kenn ki Abdoulahi mooy jaamu kenn ki waaye Salaam kenn ku ci ne xam na li muy tekk ak la caajo kon bu ñëwee ubbee fii li sabab guddi gi muy lu mat a xam li sabab màggal gi muy lu war a mat a xam te doom wax ko ki nga xam ne nii mooy yaay muy yàggutu dara mu am bis boppam te yaay ji liggéey ko ndax nag bu ñu fàttale ko ci histoire soxna Jaaratullah ba muy dugg ci néegam sëy xam naa sax dana si ñëw ba muy dugg ci néeg ba muy def li si xaar ubbi kaamil ba yam ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa xaatimun nabiyyiina lan la ci teg dafa daal di wiccax bopp bi ne cey bu taxatoon li yàlla wax lii cey bu taxatoon li yàlla wax lii moo mën a dogu ne danaa fi am ab yónante waaye nag gannaaw ba yàlla sa borom bi subhaanahu wa taala wax na ne amul beneen yónante bu ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad mooy ki nga xam ne moo tëj buntu yónent yi waaye danaa fi am koo xam ne ni ku tudd ab yónent tudd ko loolu ak farlu ak njàmbarte moo ko may kon bu ñëwee ba si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax ne yàggutu dara ab bis mi ngi ñëw te bis boobu nag ñu nekk ci nii santaar ci yàlla bu baax a baax ba mu ñu mayee ak tawfeex ñu fekkee ko ba mën na ci waxtaan dañu ne coow nag jox ki nga xam ne nii mooy sëñ Maam Thierno bu ko defee moom itam mu ñëwaat ci sababu Nuuru Daarayni liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal waaye mu mel ni ku dégg fii sëñ Abdou Salam waxee xel dana nangu liñ taxawal Nuuru Daarayni leerug yaari kër yi leerug yaari kër yooyu mu mel ni genn kër gi ñu jot a nekk nii xam nañ ñoom mooy lan ba tax ñu bootu takku bëgg liggéey Soxna Jaara sëñ Maam Thierno bu ñu bëggoon a xam tey daayira Nuuru Daarayni fan la sosoo bala ñoo ñëw ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ci fan la sosoo ak lan mooy activité am wala objectif am. waaw ñu ngi ziarawaat jëpp di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ni dégg nañ ko lu ko si Abdou Salam leeral ko. mu nekk ay kàddu yu am solo wax dëgg yàlla amee na ci rafet njort bu baax a baax. daayira Nuuru Daarayni nag wax dëgg yàlla yàgg na lool ndax dañu nekk Touba Daaru Marnaan sunu borom dogal atum 2002 ñu bokk benn koñ ñetti daayira nekkoon fa daayira Mafatihul Bisri ak Muftaaxul Muna ak daayira Wakaana Xaqan nekkoon fa sëriñ Gumba Ndiaye jiite woon daayira Muftaaxul Muna sëriñ Alaaji Ka jiite woon daayira Taysuru daayira Mafatihul Bisri sëriñ Daam Touré jiite woon daayira Wakaana Xaqan bi ñu nekkee ci koñ bi nag kenn ku ne xam na ni yaafu si gone yi ak ñàkk passif ci yenn nit ñi boo lalee genn basang fee ñett toog fa ñaar toog fa loolu day xaw a yéeme bi ñu demee dema nag ba ci atum 2016
ci lañ xalaatee benn xalaat ku ñuy wax sëriñ Mamor Ba doon jàmbaar lool ci liggéey bi xalaat ni fii di quartier Kër Kabal daayira Touba Daaru Mannaan ñetti daayira nekk fi te ñetti daayira yi kat wax dëgg yàlla sunu borom dogal na kii am na fukki nit kii am fukki nit ak juróom kii am ñaar fukki nit loolu du doxalu dara kon la ñuy def mooy fexe boole lépp muy benn. kon Nour Daayni foofu la sosoo. ban boole lépp muy benn loolu atum 2016 la. ñu dem Kër Ngànna ci Serigne Sidi Muxtaar Mbakke ban demee gaaral ko liggéey bi ak nañ demoon ca koñ ba mu xam ne ni mbooloo mooy doole. ndax nit buñ bëggee dox faaw ñu def wennoo say. ci la ñuy tuddee Daarit Nour Daayni. biñ dikkee tamit njiit moom mënut a ñàkk. biñ waxtaanee suñu biir xool kan moo war a jiit daayira bi. Serigne Goumba Ndiaye mii nga xam ne moom lañ tudd léegi. nga xam ne moo ñu fa yebal moom lañ dénk mbir mi mu doxal ko. teg ca soxna Bintu Sey suñu borom dogal mu dem borom kër. ba fii may wax yow soxna Dial Touré moom moo jiite jigéen ñi ànd ko soxna Ami Gueye doon présidente bi. Serigne Alaaji Ka moom moo topp Serigne Goumba Ndiaye doon président bi. atum 2016 la daayira bi sosu. bi sosoo nag ñu teg ko ci yitte ndax bi xidmatin aw bi xut bi la wax di yaati mooy liggéey ak jaamu yàlla ak joxe addi loolu ci lañ ko tënk ko nag ci xidmaal sëriñ bi ndax ay ndaw lañu te kenn ci ñun suñuy bàyyi ak sunu maam yi xamuñu woon lenn lu liggéey sëñ Tuubaa kon buñ juddoo doon ay ndaw la ñu war a def mooy jëmmal benn mbir ci koñ bi tuddee ko Nour Daayni fas yéene ci liggéey sëñ Tuubaa liggéey boobu depuis 2002 ba 2016 ci lañ ko boole tuddee ko Daarit Nour Daayni sëñ Goumba Ndiaye jiite ko sëñ Alaaji comme ni ma ko waxee léegi sëñ Abdou Salaam mii yor porte-parole bi sëriñ Khadim Ndiaye doon secrétaire général bi sëriñ Djili Diouf moo nekk trésorier bi sëriñ Xaban Diaw moom tamit jiite mboolem organisateur yëpp sëriñ Mamadou Sall administration daayira bi fépp daayira bi dem ak lu muy xewle rek moom moo jiite loola daayira bi tamit daayira kuréel la nekkul daayira jàng aw yooyu ñuy am dafa nekk daara daayira tamit am na ñetti kuréel ndax am na kuréel 1 am kuréel 2 am kuréel 3 kuréel yooyu suñu borom dogal na man mii maam Thierno maa leen jiite maay seen jawrin nga xam ne ñi ngi répété saa su ne chaque ajjuma moom la daayira bi am bis boo xamante ni mbokk taali bi kenn da ko ci aaye 17h fu mu jotee ñu dajee ca siis ba dem Sëriñ Abdou Salaam waxtaanee Serigne Touba ak mbindam mi ak yàlla sunu borom ak alxuraan ji nga xam ni moom la sunu borom wàccee ñaax ñu ci wax ñu ci la ñu koy jariñ wax ñu ci la nga xam ne buñ ko defee danañ am njariñ la nga xam ne buñ ko defu du am njariñ lépp mu leeral ñu ko ñu daal di jox kuréel bi mu daal di jàng ajjum bu jot dinañ jàngub kaamil jàng Nour Daayni ak mboolem xaside yi nga xam ni mas na ko jàng yëpp dañ ko jàng ajju ba june daayira bi tamit mébétam mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax bu dee liggéey bi fexe nañ ba am matériel bi nga xam ni tey képp kuy am màggal wala loo mën di am rek di nga soxla matériel Nour Daayni ndax am nañ ñetti bâche yoo xam ne benn bu ne ñu ngi ko liggéeyee $1 million nga xam ne muy $3 millions ànd ak sonorisation beeg décoration yaag yëpp te it am matériel boo xamante tamit ay rajo la yoo xam ne lépp loo xam ne ab daayira na ko am daal suñu borom dogal na daayira Nour Daayni am na ko ba tamit bagage yi toll na foo xamante ni tey muntu mu xajutut fenn ndax fu ñu dem tey bu subaa ñu ne bagage xaju fenn waaye fii may waxee yow daayira mi ngi ci mbébét wut makkaan moo xam ne nii kër Sëriñ Tuubaa lay doon loolu ñu ngi ci liggéey bi suñu Goumba Ndiaye maa ngi koy soññewaat bu baax a baax di ko soññ mboolem ku ñu dégg suñu kàddu nga xam ne daayira daal fa mu jëm mooy fépp ñëpp ñu daal liggéey Sëriñ Tuubaa daal doon ay kuréel fan jëm rek daayira bi wiir leen teg leen seen gën ndax Sëriñ Tuubaa bi mu sosa yoon wi dana woon mag ñi xool leen saxaaba yi ndax ñooy seen baay ci diine ñun tamit dañuy roy mag ña ndax ñooy suñuy baay ci yoonu murit fan tegoon liggéey bi daal foofu la Nour Daayni fas yéene teg liggéeyam xam naa ni kàddu yi bu leeru ñu ngeen ko leeral bu wax insha allah macha allah jërëjëf sëñ maam Thierno ci leeral yu am solo yooyu waaye itam ku dégg li wax xam ne lépp rek day tënkuwaat ci alxuraanu karim li yàlla sa borom bi subhanahu wa taala di wax naan waxtasimu bi hablillahi jamii'an waaye lan la ci teg wala tafarraqu bu leen teqale koo mukk na ngeen ànd nekk benn ngoy ci bu mu yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye bu leen teqale koo bu mel ne ñàkk teqale koo ak bëgg ànd googu moo waral kuréel yooyu yi nga xam ne mu amoon ñu mujj boole ko nekk benn waaye itam ndigal di loo am solo ndax kilifa day loo xam ne ni itam kenn mënu ko ñàkk rawatina ki nga xam ne ni mooy ab taalibe rawatina muy ab murit te bu ñu waxee murit itam xel dem ci kan ki taxawal yoonu murit muy murit dóol laahi lay wax Sëñ Tuubaa kon nam ma jëm ci yàlla kon moom li mu woote mooy ku bëgg a dem ci yàlla ñi bëgg a dem ci yàlla nag bu ñu àndee nekk benn bokk luñ bëgg ñu dem ba ci biir ñu jël mbooloo moom yëpp defaat ko benn buum tuddewaat ko leeru yaari kër yi loolu day tegtale ne
seen xol yi benn la yéen a bokk lu ngeen bëgg waaye yéen a bokk lu ngeen bañ ndax nag mbooloo mooy doole tam lu olof yaay day faral di léebu naan lu kenn mën ñaar moo ko dàq te lu ñaar mën ñett ko dàq lu ñett mën ñeent ko dàq rawat na mbooloo maanaam moom waaye ku wax mbooloo itam sa xel dem ci organisation yi nga xam ne nii ñu ngi ko faral di amal ndaje yi ñu ngi ko léegi sëñ Abdou Salam ñëw fa di xamle sëriñ bi ak mbindam te ko wax mbindam sëriñ bi sa xel dem ci diine l'islam ak la caaju farata yaag sunna yaag la caaju ndax diine l'islam day bëgg ku set waaye day bëgg ku civilisé waaye itam day bëgg ku fexe ba mën a xam diineem ba lépp luñ ko ci laaj mu mën ko wax lépp loo xam ne lu ko war ci diineem la mu mën ko wax kon loolu day nekkaat beneen tomb bu am solo ci biir ku wax itam liggéey ba sa xel dem ci góor xel dem ci jigéen ndax alxuraan sax moo njëkk a wax ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiin wal qaanitaati ila axiri aaya ku wax daayira sa xel dem ci jigéen ñi seen ak njàmbarte gu mat sëkk la ñuy wane ci liggéey bi ndax lan ak nangu goo xam ne nii jigéen ju mat jigéen ju mat soxna la ñuy wax sax muy soxna Jaaratu la amoon na ko ci sangam bu tedd ba waaye ku wax daayira itam sax xel dem ci membre yi nga xam ne nii ñooy ànd ci biir liggéey bi ndax membre yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir liggéey bi ci Nour Daarayni muy góor ñi mooy jigéen ñi am nag kayit goo xam ne nii ku fi dugg dañuy lay bind saw tur bind saw sant bind sa numéro téléphone xam yaay kan arrêté la ndax bu fekkee am na itam ndax am na ci góor ñi am ci jigéen ñi wala da ngeen def ne ku bëgg bokk rek boo ñëwee ñu ubbi la bunt yi ne la liggéey baa ngi nii. jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu waaw. junj nga ko léegi ci ku wax daayira wax yar ak teggin. wax lislaam wax tamit farata yi. ak sunna yi. loolu daayira da ci liggéey lu am solo. ndax daayira dama koo fàtte lim léegi am na culturel. sëñ Abdou Salam mii bokk ña ko jiite. ànd koog seen Cheikh Mar ak mboole waa culturel bi yëpp. taxawal lañ kuréel boo xamante ni. bépp membre bokk ci daayira bi. chaque ajjuma dinañ indi thème boo xam ni moom la ñuy waxtaanee ci diine. moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defoon. moo xam ci alxuraan lañ koy jëlee. moo xam ci mbindum Serigne Touba lañ koy jëlee. moo xam ci gaay yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne bi ci seenu pêche ak seenu jàmbaar. xool thème boo xam ne dana amal njariñ nit ki. ñu waxtaanee ko. yemuñ ci loolu. képp koo xam ne bëgg ngaa xam sa diine loo ci bëgg a xam ñoom boo dikkee ci waa culturel dana la ko jàngal jàngin woo xamante ni day dëppoo njàngaleem sëriñ bi loolu lu am solo la te it bari na ñoo xam ne ni bi ñu dikk ci daayira bi xëy na xamuñu woon dara ci seeni farata ak seeni sunna waaye bokk ci mbooloo mi tax na ban xam ràññee xam liy sunna xam liy farata xam li sëñ bi digle ak li sëñ bi tere te it defar na ay nit yu bëree bëri ndax mën naa ci misaal man mii toog rek suñ borom dogal na nu ma mel nag Nourou Daarayni ndax su ma nee la daan naa dem di soli peew di dugg lu sama yoon nekkut di wat yu dégraté lu ne ma dugg ci année bi daayira bi sosoo 2016 ba ma tàbbi ci ak léegi yaakaar naa booba laa génn ci loola te it benn comportement la am mooy peew ak wateef ak yëpp ak jukko joo xamante ni jukko ju baax lépp daayira bi raxas na ko ci man ba xam ni sañutuma taxaw fenn foo xamante ni fu ñàkk feeja la fépp fu may séen rek lu am ful la ak farata lay doon te loolu ci daayira bi laa ko jëlee te it bari naa ci ay morom lool kon daayira bi day tàggat te day yar te day jàngale boo bëggee jàng da nga jàng boo bëggee xam da nga xam loolu tamit ñu ngi ci soññoo bu baax beneen bi ci topp tamit daayira bi dañ ko tënkin woo xamante tamit na ko suñu Cheikh Gaïndé Fatma defee woon ndax bépp mbir moo gis rek dañ ko organiser moom identification daayira bi dafa am lu ñuy wax carte des membres carte des membres dañ ko yemale ci ñaari at bis boo dikkee bëgg a bind ci daayira bi nekkuñ na da ngay ñëw rek daan damaa bëgg a bokk ñu bokk déedéet boo dikkee dañ lay yebal ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiit daayira bi wala ko mel ne Cheikh Abdou Salam wala ci mel mi ñu la sarti daayira bi lii ak lii la daayira bi kat day def nangam ak nangam sas nangam moo ci am boo dikkee nii ngay mel nii ngay comportement nii ngay defee loolu bu la doyee ba nga xam ne d'accord nga ci ak ñun ñu doog laa bind wutal la carte de membre nga xam ne obligatoire boo dikkee da nga koy takk nga xam ne carte de membre boobu sa tur daf ciy nekk sam numéro téléphone nekk ci bu fekkee amoon numéro doon xale ñu def ko sa numéro waajur moo xam sa baay la wala sa yaay la nga xam ne dañ la def par numéro 1 la ba fa mu yem rek ñu defal la ko ci bu dee tamit mag la moo xam ne dafa am métier dañ ci bind métier mag lépp
nga xam ne tey carte boobu liggéey nañ ko liggéey boo xamante ni daanaka day xaw a remplacer carte d'identité ndax boo ko yoree sa poche sax dox ba nit ba tey jii dajeeg police wala gendarmerie lu mel ne raafal am boo ko génnee dana mën a identifier xam ne yow mi kat bokk nga ci kuréel gu baax goo xam ne nii leer na la yow doxewee ci ay caaxaan loolu daal di organiser ko noonu tey am organisation bu am solo boo xamante dañ koy def saa su ne ndax chaque ajjuma góor ne jigéen ne ko Sëriñ Tuubaa diglee jigéen góor ñi ca kanam jigéen ñi ca ginnaaw waa culture bi jiitu tas kaamil bi ñi nga xam ne ñooy jàng ñëpp féete ca kanam sol digisement bu baax bi muuroo kol gu weex ñi jàng alxuraan ñi jàng xasida ñi nga xam ne seen ndax ñëpp mukk ñam ñii dañuy jàng ñii duñ jàng waaye wut nañ ay courses yoo xamante ni astaghfirullah ñëpp mën nañ nga xam ne dañuy invité wax ji ak xam nga jigéen ak moroomu jigéenam ak wax ci lu duggul seen nekkul moo tax ñu wut ay courses yoo xam ne ni jigéen dañ koy téye di ci verde loolu lépp organisation bu am solo la nga xam ne lim bi su ma juumut yaakaar naa góor ñi ñu ngi toll ci 109 personnes bi ma ko léeg-léeg ci groupe bi jigéen ñi ngi toll ci 160 personnes te it am na extérieur ndax am na ñoo xam bokkoon nañ ci daari bi suñu borom ndogal ñu génn ñooñu ñi ngi toll ci ñaar fukki nit ci groupe bi ma xool léegi ñoo xam ne ñi ngi Italie ñii nga Amérique ñi ngi dëkk yi nga xam ne Afrique la Malek ñi ngi Dakar ñi nga xam ne ñoo génn daal dañ leen créé benn groupe boo xam ne ñoom fa ñuy waxtaane ak ñoom loolu lépp daayira bi tënk ko nosu ko waaye loolu lépp ñu ngi ko defee ci njiitu Serigne Goumba Ndiaye loolu daal xam naa ne dana ko ci leeral waaw macha allah jërëjëf sëñ Maam Thierno ci leeral gu am solo gi waaye itam jërëjëf mbokk yi ci topp gi ak bàyyi xel gi Assalaamy TV ci réseau Touba bi ak li ko wër waaye itam Assalaamy TV ci YouTube bi waaye itam Assalaamy FM 99.0 sëñ Maam Thierno dafa leeral lu am solo lool muy daayira bi bañ ko taxawalee boobaak léegi mën naa ne day toll ci juróom-ñeenti at jàpp fukki at lim bu am solo waaye li ma ci yëm mooy li moo doon wax léegi soxna yi seen ak farlu ndax bu demee ba nga xam ne nii soxna yi ñu ngi toll ci 160 góor ñi toll ci 109 kon nag yéen sama mbokki góor ñi dañ gën farluwaat bu baax a baax ci liggéey bi donte nag yéenay dooleel soxna yi ba nga xam ne ni lañ man danañ ko man waaye li ci ëpp solo mooy dañoo bàyyi xel dénkaay nab yàlla sax borom bi subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn ku ci ne ab sàmm nga te ëllëg yowmal xiyaam des na la laaj lañ la dénkoon nag nga doon ko sàmmee kon bu ñu waxee ne daayira am na boo ñëwee ñu tegal la ay sart ne la lii mooy sart daayira bi waaye duñ ci yem di la jàngal fexe ba ngay dañ ak réer loolu lu am solo la te itam daayira ba koy Cheikh Gaïndé Fatma di taxawal di wax itam sart daayira loolu bokkoon na ci itam li nga xam ne mooy sart yi doon tënkoon na ko sax ci def sa yitte yi morom muy sa yitte te ko wax jàng xam ne yitte la yoo xam ne nii mënut ñàkk nit ki ñu defal ko ndax nit ki mënut tëb di xam loo xam ne nii jéemut a farlu ci di ko xam moo xam dañ ko wax yu moo xam dafa teg alliwa ci ay luppam ñu ko koy jàngal moo xam ab kay la yor moo xam dañ ko waaye message fu mënut jaaree kon loolu lu am solo loo xam ne nii lu waa daayira bi mat a bàyyi xel la xam naa incha allah rabbi bala ma ñëwaat ci yow damay jox sëñ Abdou Salam moom itam mu ñëwal ñu ci soxna Jaaratullah ndax liggéey bu am solo boobu nga xam ne nii ñu ngi koy def dañ ñëwaat itam ci dëgg-dëgg liggéey soxna Jaara waaye sëñ Abdou Salam dégg nga li mu wax ci daayira ba xam naa du ñàkk nga am loo si njàmbaas loo xam ne nii dana taxat mbokk yi gën a farluwaat bu baax a baax ci ki nga xam ne mooy soxna Jaara ci guddi gi ak itam ndax tey du guddi gi waaye mën naa ne suba la bis la waaye suba la itam guddi gi màggal gi ñu war ko bàyyi xel ndax bis la boo xam ne alxames la xëy suba di aljuma ñu war fee julli juma te lislaam ku ko wax sa xel dem ci julli aljuma waaye itam ko wax lislaam sa xel dem ci taxawu waxtu yi soxna Jaaratullah lan moo nekkoon am mission ba tax mu ñëw fii. jërëjëf sëriñ bi macha allah tabaarakallah waaw soxna si li ko fi andi woon du dëkk ànd ak sangam bu tedd booba di Maam Mor Anta Sali nekkutoon dëkk moo ko fi taxoon a ñëw wala ñu bay di dunde wala leneen ak leneen dañoo ñëwoon ngir joxe seen bakkan maa ngi dégg Cheikh Mahamadou Rafaay mu koy wax ndax ñiy màggali ñi ngi jël leçon ci loolu nit ki bu fekkee ne da ngay barkeelu ci moom da ngay jël ca jikko ya kon doguma la su ma la dégg mooy bokkut ñi nga xam ne nii dañuy sanc ab dëkk naan damay bayee damay lu ma dundale sama njaboot nangam moom dafa ñëwoon ngir mission ndigalal borom këram ndax xam nga ne ci jihaad ji Maba Jaxu moom moo woon Maam Mor Anta Sali ndax xam nga ne Maba moom fu mu mosaane dem day yóbbaale sëriñ bi mu ko daa dimbale ci yu baree bari ci wàllum diine waaye sëriñ beet Maam Mor Anta Sali nekkoon ku sell koo xamante moom fu ñoom masaana nekk rek mu beru ci wet ga moo taxoon mu ñëwoon fii mu wat daggal ko Poroxaan mu tekk fi ci dëkk bu tedd bi kon jihaad moo leen fi andi woon joxe seen bakkan ngir xeex ak góor yi te kii yi nasaraan si waaye ngir xeex ak ñi daal yàq diine nekkoon lu mel ne ay ceddu di yàq diine kon loolu moo taxoon mu ñëw fii fu sori ay kilomètres bàyyi njaareem bàyyi Kajoor ak Bawal ñëw ci dëkk bi nga xam ne sori na lool
boo xoolee suuf si mu xam ne dëgër na lool ay téeméeri at dëkk baa ngi fi waaye boo xoolee suuf si xam ne ab gott la woon waaye soxna jaara himmaam moo yitte ju rëy xam nga ne soxna jaara turandoom mi nga xamante ne mooy wayjuru Seydina Isa alayhi salaam suñ borom da koo wax mu ne malaaka mi dane ko yaa Maryama inna allaha astafika wa taharrika wa astafika ala nisaa'il alamin borom subhanahu wa taala moo bëggoon sayyidatina Maryama nekk ci soxna yi gën a tedd ci mbindeef suñ borom yi kon soxna siit foofu la duggee moom soxna jaara ndaxte liggéeyam bu tedd ndax wax nañ ne Maam Mor Anta Sali day doon na ko jàppale aw sàkket wu doon daar pour bëgg koo takk waaye mu ne ko teel ma foofu soxna si mu ñëw jëlee li koy takk Maam Mor dugg ci biir di ko wër ba waxtu julli jot xam naa ne wala dara fàbbi ko mu far ko fàtte soxna sa toog fa ay waxtu yu bëree bëri taw ba fekk ko fa lool ci niñ ko nettalee kon loolu boo ko defloo woon soxna yi tey moom xam naa doon la fa xaar sax ndax boo yàggee ñu ne la boo bàyyiwut boo ñëwut damay bàyyi waaye fa tabaarakallaahu ndigal ak fas yéenee liggéey moo tax suñu borom subhaanahu wa taala fayee ko dénk ko ku tedd koo xamante ne nee na illa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini tedd tax mu am ko waaye tamit li nga wax léegi ndax soxna si dafa waxoon ne maa kaana muhammadin ci alxuraan aba ahadin ci ba muy def li saxaaram bu tedd ba wax loola moo tax suñu borom moom itam dénk ko waajoo xamante ne ëllëg yowmal xiyaamatul akbar suñu borom teg na ma loxo ca sang ya ak ñu tedd ña ndax sama dund kat mbégum yonente bi sallallahu alayhi wasallam la sama des baahabi allahul kiraamal ghurra wa bi baqaaya nabiya sarra kon liggéeyu soxna sa moo tax kon wàlli suñu borom yi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi iznillah képp koo xam ne bëgg ngaa bay da ngay wut tool bu baax fa tabaarakallaahu ak tos ci ngay mën a amee wut jiwu bu baax daf ca am ca gàncax gu baax a baax fa tabaarakallaahu kon himma ak ndigalal borom këram moom moo taxoon mu ñëwoon ci dëkk bi joxe seen bakkan ngir jihaat ci yoonu yàlla fa tabaarakallaahu macha allah jërëjëf ci leeral gu am solo googu kon sëñ Abdou Salam jàngi ci nañ ci ne jigéen daal dafa war a déggal ki nga xam ne mooy borom këram ba lépp loo xam ne digal na ko mu def ko waaye lépp lu mu ko tere itam mu bàyyi ko fekk mu dëpp muy lu neex yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ndax comme ni nga ko waxee noonu yaakaar naa bu nekkoon soxna tey boo leen téel ma sàkket mu ñëw dañuy yem ci ne ñëwal mbaam bàyyi waaye dañ la koy babax nan la yaay ñàkk jom demal tabaxee na sa morom yi nga xam ne am na ñoo xam ne danañ wax baat boo xam ne nii day énervé seen borom kër ba mu jàppaleen ba leneen ak leneen mën caa sosoo kon itam ñu bàyyi xel ci communication lu am solo la ci ni ngay waxee kilifa ni ngay waxee sa borom kër ni ngay waxee ku dul sa borom kër waaye nekk koo xam itam na ngay waxee ak moom daal kum ci mënta doon loolu mat a bàyyi xel la waaye itam jàngee ci nañ ci ne jigéen wërtu sàggan war na fexe ba farlu ba am loo xam ne ni bu ëllëgee itam mu gaaw mu yéex su ko fi bàyyee danañ xam ne moom kat toolam bii mu doon bay tool la bu am solo te loolu la koy waral mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na ngeen tànn fi ngeen di denc seen tokkantalu mande ñu baal ma ci kàddu gi ndax léeg-léeg dégg-dégg yi dana am wuute waaye day dellu si léegi ni tànn soxna su baax parce que ni góor di waree tànn soxna su baax noonu la jigéen itam waree tànn borom kër bu baax ndax bëriwaa na problème fu mu amee foo xam ne la koy sabab mooy góor ga buy tànn soxna du tànn ngir diine du tànn ngir la yàlla sa borom subhanahu wa taala waxoon yuntu na ko wa innaka la ala xulqin asimin du ko tànn ci lenn lu dul ab taar du ko tànn ci lenn lu dul alal te taar day jeex alal day jeex waaye diine mooy li des kon déggee nañ ci ne képp koo xam ne ni yaa ngay tànn nga bañ a def ne Seydina War Ngomme dem rek gis kenn ci mbedd ma tànn tey daal yow laa bëgg nangam wax say wax waaye fexe ba bu ëllëgee buñ ne diw de mooy doomi diw ñu ne ci mëntu na ñàkk ndax na yaay mel wala na bàyyi mel mu mel ne soxna Jaara loolu da koo teelu na bàyyi xel ba tax tey mu am fi koo xam ne ni ku ko tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doom jooju nag mu mel ni doon na doom joo xam ne ni kuy tiitaroo ndeyam la waaye ku ndeyam bi tiitaroo la muy doom joo xam ne tam xam na mission bi ku fendi ndax koo xam ne ni dem nga yow ba taxaw ne da ngaa bëgg am la saxaaba yi amoon ñu wala ne la loola faat na ba nga xawoon naag ñu ne yàlla la nag dama koy jaay ba ngeen ne ko ndax sañ na maa xam njëgg mu ne
sañ koo xam waaye keneen ku dul yow wala ñeneen ñu dul yow jaar nañ fi waaye ba leen ko waxee dañoo décoration dem kon nga gis ne ku bëgg lu baax xale ku laal il faut nga sonn il faut nga nangoo sonn waaye nag li ma ta bàyyi xel mooy kii sonn ba pare ca la muy sonn amul njëriñ kon kuy sonn da ngaa war a sonn ci lu baax ndax soxna Jaara kii mu am kenn ku ci ne day bëgg nga am ku mel ni moom doom ju ci ne yaay ju ci ne bëgg nga am doom ju mel ni ji soxna Jaara am waaye itam doom ju ci ne bëgg nga am yaay ju mel ni ji Seexul Xadiim am kon nag doon am ko nag faat na waaye buñ ko waxee exemplaire la nga xam ne kuñ tudd sa waajur doon accam kuñ tudd sa doom doon accam doom moo mën a bon ba mel nuy waaye fuñ ko tuddee ci kanam waajuram mu tagg ko ndax lan doom ni mu mel ci digganteem ak yaayam waaye bu fekkee soxna Jaaratullaahi dañoo tànnal ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul andi ko fi lan nga ñu mën a wax bala ngaa ñëwaat ci biir soxna Jaara des na ci digganteem ak waajuram wu tedd woowa balañ si ñëw sax diggante bu borom këram himma gi ngay wax léegi muy hitt ji farlu gi nit ñi war a farluwaat ci ndigal ci fexe bay jëf lu lay jariñ waaye jëf luy jariñee. jërëjëf soxna si way juróom mu jigéen maam Asta Walo waaw daf ko yar jàngal ko alxuraan ñu ne ci juróom-ñaari atam la mokkal alxuraan kon moom bi muy ñëw ci kër dafa xamoon li ko war moom moo tax mu am li mu am waaye tamit mu fekk fi kilifa gu tedd kilifa gu mat kilifa loolu tamit andi na li waral mu am li mu am waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ayyuma imra'atin maatat wa zawjaha anha raadin daxalatal janna soxna soo xamante ne sunu borom subhaanahu sa borom kër gërëm na la rek sa àjjana lu leer la waaye tamit yonent bi waxaatoon ne ci ku tedd gi aljanna taxtal aqdaami lummahaat kon Seexul Xadiim moom tam dafa teel a xam loolu ndax soxna si dafa topp borom këram ba pare topp sunu borom ci la neex yàlla la ko toppee woon di ko liggéeyal boole ko ak jaamu yàlla ndaxte ku tedd ki dafa dégg ne soxna si da doon waxtaan daan ne gaa yu baax yi de dan daa taxawee julli booba sëriñ bi mi ngi ci tut tànk ci daahir moom mu daal di dégg lool rek fas yéene tàmbalee loola guddi gi du nelaw day taxaw rek kon Sëriñ Tuuba woy juróom wi jigéen wi daf ci liggéey bu am solo ndaxte da koo teel a nàmputal ci salafu saalihin da koo teel a nàmputal ci liggéey bu sell ci liggéey bu baax ndaxte moo tax Cheikhul Khadim li nga wax sànq bi muy wax ak boroomam dana ko bu fekkee ne bakkan bi de mën nga koo garanti jom ji moom àttan na ko kon loolu la Sëriñ Tuuba teel a xam moo tax mu jëloon jël gu rëy googa noona mu jëloon ci boroomam nga xamante ne ñu bari laaj nañ ko ne ko fa tegg wala dañoo mujj sax dellu gannaaw mais Cheikhul Khadim moo ñëw fab yan ba yanu ko dimbale mboolem xarnu bi jàppale ñëpp moom Cheikhul Khadim kon waajur yu baax rek moom moo tax mu am li mu am waaye tamit soxna Jaara ndigal ak topp suñ borom roy sunna roy borom këram moo tax mu am li mu am fa tabaarakallaa macha allah jërëjëf sëriñ Abdou Salaam ci leeral gu am solo gi waaye damay jox léegi sëriñ Moustapha moom itam mu ñëw ñu ci daayira bi ndax nag buñ demee ba lu mel ni am itam daayira yi am nañ taxawaay yoo xam ne nii am nañ ko ci waaye di la jaajëfal baax a baax ci kaddu yu am solo yi waaye itam ci commentaire yu am solo yi nga xam ne nii ñëwaat nga ci ndax nag ku mat a bàyyi xel la ndaw la waaye ndaw la loo xam ne nii itam mag ñi de danañ ko ndamoo waaye itam ay moromam danañ ko ndamoo sëñ Moustapha man xam naa sëñ Abibu ñu ma tànnal daal ñu yéeme lañ ndax sëñ maam Thierno taarkàlla ku ko wax sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa ba muy dem ci liggéey bu mag ba dénk ko lam ko dénk dem ba ñëw xat dammut waaye itam mu andil ma jaamu yàlla jaamu kenn ki ndax la Seexul Xadiim waxoon ne inni Abdullahi wa Xaadimu Rasuuli waaye indi ñu ka nga xam ne nag lépp génn du Sëriñ Tuubaa muy kan Cheikh Mahamadul Moustapha muy ki tax jumaa ji àgg fii mu àgg di ko liggéey bu am solo kooku tey bokk ci njiiti daayira bi nga xam ne moo Nuuru Daarayni di leeru yaari kër yi am taxawaay bu am solo sëriñ bi tey boo doon mu ñëwaatal ci Nuuru Daarayni seen ab taxawaay seen ab liggéey lan nga may wax wala lan ngay wax ñi lay seetaan wala lan ngay wax sopp yi nga jàkkaarloog tuuti caméra bi waaw. macha allah sëñ bi ci kàddu yi nga wax am na solo trop
Nooru Daare ni dafa nekk daara boo xam ni Nooru Daare dafa nekk daara boo xam ni macha allah sëñ bi Nooru Daare ni dafa nekk daara boo xam ni mi ngi nekk Touba Daaru Manaan ñun mbokki taalibe fa nekk yëpp suñ borom dafa dogal nekkuma foon ma génn ñëw bokk ci Nooru Daare ni macha allah bind ci Nooru Daare ni fekk fa ñoo xam ne ñun yàlla dafa dogal ñoo bokkoon koñ bi nekkandoo fi di liggéey sa son fi daara bi ñuy wax Noorul Muniru ma jóge fi bàyyi ko fi génn bi ma ñëwee fekk ñu boole daara yi ñu def ko mu nekk ko ñett daara ñu boole ko mu nekk benn daara suñu jëwriñ Sëriñ Gumba Njaay jiite daara bi bi ma yàlla dogalee ma ñibbisi mu gis ma ne ma yow de war nga ñëwaat ci daara bi ma ne ko incha allahu rabbi dinaa ci bind si bi ma ñëwee bind si ci daara bi seen pëseef ak seen gëm-gëm gën maa yokk jom ñu teg ma foo xam si ne yàlla xam na ni man sama jëmi bopp àgguma fa bi ma ñëwee li ñu njëkk a yëkkati ci daara bi teg ko sama loxo mooy social ma di ko doxal may doxal social bi ba jëmmi jamono ñu boole ma ku ñu wax Serigne Moustapha Sène mu topp ci sama ginnaaw ñu demaat ba jëmmi jamono suñu waajur yi nga xam ne maanaam dañoo nekk ci koñ bi bu daara bi amee bis boo xam ne leelatu xadar nga xam ne daara Nooru Daare moom leelatu xadar la am moom la ñuy chaque année moom la ñuy màggal ca koñ ba bokk suñu kilifa yëpp suñu yaay yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ca koñ ba jàpp Nooru Daare ni fonk ko di jël seen adde ju takku di ko def ci Nooru Daare ni ñu ne comme que kat ñii ñooy suñuy waajur te nekk si koñ bi te ñoom Poroxaan lañ am ñu nit nañ ubbi benn daara boo xam ne dafa nekk ci biir Nooru Daare def ko daara Poroxaan jàppale suñu waajur yi nekk ci koñ bi ñu waxtaan ci suñ maam Cerno Tine mii ñu jël ko jiital ko moom it mu doyloo ma jiitalal ma ni ma yow yaa doxal liggéey bi ma jiite daara Poroxaan bi ci lañ nekk di liggéey ba toll fii mu toll maa ngi xaar ba nga joxaan ma gën a kàddu incha allah rabbi ma gën a leeral macha allah jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral gu am solo googu bëgg nañoo xam yow ban ana nga tàbbi ci liggéey bi ba tax sëñ maam Cerno doyloo la jëlal liggéey bi dénkaale ko ne la saytul ndax nag olof Njaay day faral di wax naan yóbbante ku la doy waaye dénk yóbbante ko wóolu waaye dénkaan ku la doy mu mel ni bu jëlaatee liggéey bi dénk la ko am na lu tax am na lu mu gis ci yow am na yaakaar yu mu am ci yow ba tax mu jëlaat liggéey bi dénk la ko donte nag nit wax ci boppam lu jafe la waaye da ngay wax te yàlla tax ngir nit ñi gën a bàyyi xel ki ñu dénk mooy kan ba tax ñu dénk ko. waaw su ma juumul 2002. lañ ma dénk liggéey Poroxaan bi. boobaa léegi ñëw bii mooy suñu ñeenti at. ma jiite ko ñu ko di ko doxal. xam naa nag man mënuma tagg sama bopp. xëy na ñoom liñ gis ci man ba tax ñu dénk ma ko ñoom ñoo ko xam. ak yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ko tànn parce que suñ Tuubaa nag moom mooy tànn nitam ku koy liggéeyal suñ Tuubaa ko tànnal boppam. maanaam du sama am xam-xam du sama dara. maanaam xam na gis nañ sama pëstéef ci daara bi. daara bi fu mu mën di am. ak lu mu sori kenn du ma fi jiitu. addee ju ñu laajit dinaa ko matale bu mat sëkk. xëy na tam loolu tax na ñu gën maa wóolu gën maa dénk liggéey bi waaye man yàlla xam ne ne ñoom ñooy sama lépp lépp lu ma ci xamut dinaa taxaw laaj leen ko lépp lu ma ci xamit dinaa leen ko wax ban doylu ban accord ci ñëpp ñu soog koo ànd liggéey ko ci kàttanu yàlla di santaat bu baax Serigne Gumba Njaay mi nga xam ne mooy président daara Nooru Daare ni moom daanaka lépp moom la ñun ñëpp mooy suñu kilifa moom waroon naa teew fi sax waaye daa am ngànt ndax maanaam bu ñu ñëwee fii rek mel ni ñëwal nañ ko fi kon daal loolu xam naa ni ñoom ñoo ma gën a xam sama bopp yàlla xam ne man xamuma sama bopp di leen ñaanal baax rek suñu borom yàggal leen fi ñoom te wéral leen ba lii nga xam ne yéege nañ ko ci man ci liggéey Poroxaan bi suñu borom mattale ko lépp barkeb Seexul Xadiim jërëjëf sëñ Moustapha ku wax liggéey itam wala ku wax dénkaan itam lan la dénk léeg-léeg nga am loolu ci neex léeg-léeg nga am loolu ci naqari su fekkoon ne da ngay soññewaat ngir ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi yan kàddu lay doon waaw soññee bi moom du passé lu addiyee yi rek addiyee la ñu gën a soññee addiyee yi ndax maanaam comme ni ko suñu maam Cerno wax ak suñu Abdou Salaam rek daara moom wax dëgg yàlla toogaay bi macha allah rafet na yiw nañ waaye addiyee yi nañ ci gën a am passé bu baax a baax surtout suñu mbokki jigéen yi nañ ci gën a am passé bu baax a baax xam ne Poroxaan fii loxo kese indiwu fi kenn nañu gën a soññaat ci addiyee ji
di ci gën a góorgóorlu baax di sant bu baax a baax suñu yaay Awa Diop mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi Porokhane yi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal tawféex ak taysiir mu yàgg fi loolu yàgg ñoo jiite ban yàgg ànd ak moom ñëw fii ci barkeb sëriñ bi. jërëjëf sëñ Moustapha sant ko baax gërëm ko ci kàddu yi waaye dana ñëwaat ak moom itam ndax mbooloo dañuy jox sañ moom Thierno waaye bu ñu ñëwaatee itam ci moom dana ñëwaat itam lu jëm ci wàllum social bi ak la caaju ndax itam ku wax mbooloo sa xel dem ci dimbalante ndax dafa am loo xam ne ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko dénk nañu dimbalante te yàlla rek tax waaye nañu dimbalante itam ci ragal yàlla donc ku wax mbooloo sa xel dem ci ñi nga xam ne nii léeg-léeg seen loxo day jot seen gannaaw ak ñi nga xam ne nii seen loxo duñu jot seen gannaaw am na ñoo xam ne nii bëgg moo leen cee dugal waaye man am ñoo xam ne nii man gi ak bëgg-bëgg bi kon ñoom itam kenn ku ci naka la war a doxee ci wàllu social bi ak la caaju incha allah bi dina si ñëwaat waaye jërëjëf sëñ Maam Thierno moom itam dañ koy delluwaat kaddu gi waaye jaajëfal ñi nga xam ne itam ñoo ñu topp ci Assalaamy TV waaye itam dañuy topp ci Assalaamy FM ci 99.0 ak mboolem jumtukaay yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel moo xam ñi nga xam ne sax dañuy jilaat lien bi di ko jàllale te jotuñoo xam ñoo ñaan ñu ngi ñuy wax léegi ne Cheikh Gueye sunu info mi ngi ànd ñun itam ci jotaay bi jërëjëf kon sëñ Cheikh Gueye ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci liggéey bi waxtu wu ne saa su ne sëriñ Maam Thierno mu mel ni dégg nga ni ko sëñ Moustapha waxee léegi ci taxawaayu daayira bi ak ndénkaan gi nga xam ne dénk ko tey bu fekkoon ne dafa am looy dolliwaat ci kàddu yi nga xam ne ni moom la wàcc sànq lan lay doon bala ñu ñëwaat ci suñuy question. waaw sëñ Moustapha di wax dëgg yàlla dafa doon sunu mag ju baax. ni mu ko waxee sànq rek. xëy na bi muy tukki. xëy na man xamante wul sax. wala boobu ay tuut tànk lañ. bàyyi fi daayira bi ma wax léegi bi mu delsee fekk lépp doon benn mu àndaat ak mu àndaat ak ñëpp ci liggéey bi ñu ko ci sant bu baax a baax. xanaa li ñu ci dolli mooy fàtte woon bis. ndax daayira bi dafa am bis boo xamante ni daf koy taxawal ca koñ ba. muy guddi Laylatul Qadr nga xam ni fi ñu toll nii amuñ jën yitte lu Laylatul Qadr di soññee ci addi yi bu baax a baax a baax ndax lay jagal bis ba yëpp ñun ñoo koy def tey tund woow la wër Daaru Marnaan ñetti bâche 16 mètres képp ku koy bâche ci ab koñ ba bés set ñu toog di la diglu ci njàng ak ci waxtaan si Abdou Salaam di def waxtaan yi am solo nga xam ne nammatuñ soxna May ba nekkoon jumaa ja lan copier ci soxna May moom la ñu ci koñ bi nga xam ne mbooleem koñ bi yëpp Daaru Marnaan kër ka ba la ko wër lépp kenn dimtul jumaa di fa xat-xatloo ñëpp dañuy ànd ak ñun ci bis boo wax ne moom la ñuy taxawal bisu Laylatul Qadr bis boobu nag sunu yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ ba suñu borom dogal na ñoom ñoo taxawi Porokhane ji nga xam ne daan dal fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha soxna Bali Mountakha joxal leen fa ab dal ñu nekkoon fa sunu yaay Awa Diop jiite ko waaye ab xeex lu metti ku kaata rek sot nga dëgg la ndax ñun buñ taxawee suñu baas bi sunu yaay yi dañuy ñëw maanaam sañca ba jëkk oteysu yëkkati xaalis bu takku jox ñu ko nañu ñu leen ko jàppale ci bis bi ndax peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ci mbagg ya loola bin xalaatee ak sunum xel daan ne ñun kat sunu yaay yi bu ñu xeex saa su ne dañ ñuy sotle kon ñun na leen fexee sotle ñun tamit daayira Porokhane bii ñoom magal nañ te ay maire lañ fi ñu jëm nañ mag ndax Porokhane sori na nan leen taaw ba lii du raaf ci lañ doxee la nag at ma njëkk ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci Porokhane dem fii ci kër si Mountakha gii kër si Basiru gii ci Porokhane dal fa dal lañ fa ñaari at su ma juumut kër ga xat lool bin génnee kër gi ku ñuy wax Baye Basiru ñu bokk ko ñu doon ku baax am fii kër daan ne lépp lu daayira bi soxla man ma yor ko kër gii dayoo ma ko dara maa ko jënd sama xaalis jox naa leen ko teyaat rek tax soxla ma fa dara tamit lépp loo leen fa def bind leen facture ngeen ñëw ma fay ko nga xam ni moo ñu ko jox tabax ko fa ñetti néeg miiri ko ba mu daj daan nañu nag loolu ci bëgg rek def leen ko ci ñu toxalee foofa dal ba indi ko fii ci ginnaaw kër Maam Jaare gi nga xam ne loolu taxawaay bu am solo la nga xam ne ñun booba ak léegi dañ ànd ak sunu yaay yi nga xam ne dañuy natt Porokhane comme ni ñu nattee daayira bi nga xam ne jëwriñ ci bokk yëpp dañ leen tebbil aw sas nga xam ne bu Porokhane jubsee dañuy jël ci ngafek daayira gi lu am solo jébbal ko sunu yaay yi ba pare soññaan mbooloo mi góor ak jigéen ñëw dugg ci oto yi ànd ñun liggéey bi booga si Moussa moom moo jiit daayira Porokhane bi ndax mënuma jiite doon jëwriñu kuréel bi ba pare topp si Abdou Salaam mi yoroon ko communication loolu poste yooyu ma kimle ko bi Porokhane dikkee ñu ne ma yaa ko jiite ma ne kon naa ko tegaat ci loxo sin Moussa Xuma waaye booba ak léegi liñ ci def lépp daf may rendre compte saa su ne fu mu toll daf ñuy rendre compte nga xam ni Porokhane ji ñaari at yi ñetti at yi yëpp suñu ginnaaw fii ci daaree Porokhane kër gi nga xam ne moom la seen Basiru jox fi la ñu dal nekk fi
buñ xëyee suba incha allah danañ jàng alxuraan jàng xasida ni ko ñëpp diglee waaye nag defar ay berne yu am solo ndax berne dafa bokk ci cëslaay yoonu murit ndax ay murit fu ñu dajee dañu war a xéewalu bu baax a baax a baax waxtaane soxna si waxtaane jëm doomam ju baax ci Seexul Xadiim loolu daal laa am lu ma ci doon dolliwaat bu baax a baax di gën a soññewaat bisub Laylatul Qadr bi nga xam ni Sëriñ Abibu Caam mi wax dëgg yàlla ku am solo la ci day moom dañuy jàppale saa su ne ci lépp loo xam ne audiovisuel la ndax bokk na ko sin Fallou Ndoye ak sin Bassirou Touba di leen ñaanal ñoom ñëpp su ma defee leen jàmm ak tawfeex di fàttaliwaat bis bu baax bisub Laylatul Qadr buñ duggee ci koor gi ne ko Sëriñ Touba diglee rek bis buñ rek danañ xam ban bis la mooy Laylatul Qadr ñu ngi koy fàttali mbooleem membre daara bi yëpp waaye di ko fàttali mbooleem waa réew mi ak bitim réew yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb alxuraanul karim jërëjëf sëñ Maam Thierno ci leeral gu am solo googu waaye itam sof gi nga xam ne ni sof na ko ay kàddam ci waxi Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye itam muy bis bu am solo boo xam ne nii ma ngi koy fàttali ndax ku wax Laylatul Qadr sa xel dem ci weeru koor ku wax weeru koor sa xel dem ci teraanga waaye itam ku wax teraanga itam sa xel delluwaat ba léegi ci alxuraanul karim ndax alxuraan nag moo wax ne inna anzalnaahu fii Laylatul Qadr wa ma adraaka ma Laylatul Qadr xayru xam nga xëyru googu ba fa jamono day dosog waaye min alfi sahri tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajar kon bis la boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la incha allah bañ àgg ca ak jàmm ñaan yàlla àgg ca ak jàmm waaye itam ñaan yàlla génn ci jàmm itam ba àgg ci yeneen programme xam naa boobu moom da ngeen a fexe ba incha allah rabbi waa asalaam yi moom lu ñu xat-xat itam fexe ba incha allah rabbi rek olof Ndiaye day faral di wax naan oto moom lu mu xat-xat nuyu ma sama yaay xañ na ca wala nuyu ma sama papa xañ na ca kon itam incha allah bi ñu fexe ba bis boobu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye bala ñoo tàggatoo rek incha allah rabbi ñu desendiwaat ci daayira Nuuru Daarayni gannaaw ba ngeen nekk ay kuréel yu fasati ko yoo xam ne nii lu ñu baax rek moo la ñor dox ci lu baax moo la ñor dundal lu baax moo la ñor ngeen dem ba jëlaat tur woowa ñu jox la ndigal ngeen tuddee ko Nuuru Daarayni ndax Nuuru Daarayni googu itam mooy continuer di wéy di ñëw ci Porokhane gi di ko dundal wala dafa am beneen Nuuru Daarayni boo xam ne nii moo taxaw ngir dundal li nga xam ne mooy guddig màggal Porokhane. waaw daayira Nuuru Daarayni booba nekk ca koñ ba moom mooy déplacé wu ànd ak sunu yaay ñëw fii ci Porokhane du ñaari Nuuru Daarayni du ñett du ñeent. benn Nuuru Daarayni la. Serigne Goumba Ndiaye moom moo ko jiite. soxna Dial Touré doon présidente bi. noonu la demee. benn daayira mooy déplacé wu Touba. ñëw Porokhane màggali Porokhane. bu ñu delluwaatee Touba boobu Nuuru Daarayni mooy kontaan ab liggéeyam rek. noonu la demee. macha allah benn Nuuru Daarayni boobu la. macha allah xam naa kon bu la ñu jox sëñ salaam dañu la ñu bàyyi rek nga tàggoo bu tàggatoo ndax yitti itam da ngeen a bàyyi lu rëy ngir ñëw itam def lu rëy loo xam ne mbokk yi danañ ci gën a mën a jëriñu baax ñu bàyyi la rek nga tàggoo bu tàggatoo. tàggoo bi xanaa tàggoo soññee lay doon rek. ndax la ñuy soññee. mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. te it ñu bàyyi xel suñu diggante ak sëriñ bi. loolu la ñuy tàggoo. ay ndaw lañu. ñun dara waruñoo mën a këf. dara waruñoo mën a convaincre. complexe yi nag dafa xaw a bari ci àdduna bi ndax jamono yàqu na waaye bu site internet yëpp meloon na Assalaamy TV xëy na ndaw ñi danañ gën a defaru seenug jàmm yàlla ak seenug jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem gaa yu baax yëpp waaye dafay mel ni àdduna bi léegi réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñu topp lu yàqu ci Sénégal rek bari na moom moo ko yàq te bari na tout tànk boo xamante nii bëgg na lu baax waaye di diglu ak dégg loo xamante ni lii xam nga ni du lu baax te lu bon dong la te it fa mu lay jëmee aw safaan la nga jël ko di ko copier sa bopp loolu complexe mu di ko passé ndax Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu jógee fii dem Gabon la tax ma jàng loolu ba gëm ko mooy daf leen a xamal ni la ngeen ma jëlee Sénégal indi ma fii mooy bëgg yàlla topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom Sénégal waxoon naa leen ko waaye fii mi tamit loolu ni man def na ngeen xam ni man du ma doon kenn ku dul kuy liggéey rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam inni uxaatiba nasaratura fi ardihim li malikil mutara te yàqunoo bi anna lillahi habdun xaddimun rasulillahi loolu Sëriñ Tuubaa daf lay jàngal foofu ñàkk complexe nit du dem ci dëkk doon murit doonu sol ko xaftaan doonu sol ko baylaat nekk di jàng xasida dem Ndakaaru gii rek gis Mumbaay nga topp ci summeeku ba set doonu kooba commencé rocc say tun fu baa larsu jotee nga sol fu ko boo gisee a waykat rasa nga rasa loolu ñàkk complexe la te suñu baa dafa génn complexe ñun xamal ni nit fépp fu mu dem rek benn marque la war a doon nit lépp lu mu gëm da ko war a gëm te jàpp ko
te it maam Cheikh Ibrahima Fall nee woon na jàpp leen ci liggéey Sëñ Bàmba bii boo leen ci jàppee dana dox boo leen ci jàpp dina dox kon tey ngeen ci jàpp muy dox ñu jàpp ne yéen a koy doxal te ngeen di ca sag bi ndax Sëñ Tuubaa moom noppi na liggéey bi kenn mënu ko yàq kon ñu nga xam ne ñoo feet dëkk bii de Touba nañ ko wormaal xam ne dëkk bi war ma rek la jar yoon wallaahi alxasim buñ toogee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa sonn ci ndaw ñi ndax mooy xalifa général boo xamante ni lim soññee ci war may dëkk bi ak ndaw ñi ci at yii nii benn xalifa général mu ci ko soññee ci ndaw ñi te loolu sunu gàcc la sunu yaafus la sunu ñàkk xam suñu bopp la ndax buñ demee ba jàpp ne Touba daa war a yem ak lépp loolu mooy suñu ñàkk xam Touba wut a yem ak dara wur ko yem moom àdduna fépp yàqu na màkk gi nga xam ne fa la ñuy jubloo sax tey jii ñu ci ëpp ca buur ya fa ne jàpp ne tey jii ak ruwam wala ak faatum ci loxoom la nekk ba mu tax muy salfaañe la fa yurinte bi bàyyi woon lépp loolu daa jàpp ne kat nu yàlla gi yàlla moom day toog di soor rek waaye kenn yurut ak ruwam xam bis ban bis ngay faatu ba ngay estate da ngay estate kon nag dafa am ay nit yoo xam dañoo jug bëgg fépp mel ni fépp mel ne Touba te loolu faat na Touba fépp dëkk bu spécial la yow ma fa dëkk nag yaa war a xam sa bopp xam ne dëkk bi ba ko borom di sanc moom rek la woon ndax ba mu sancee Daaru Salaam bàyyi fa Cheikh Anta ñu koy wëram bu metti boobu fa mu nekkoon di fa taalif ma la ba fooy say ni ban fekk ko fa foofu ay xat la woon yoo xam ne nii kenn mënu la xam tollu mu nekk fa ban jële ko fi yóbbu ko ca géej ga 33 ans yi nga xam ne moo mucc ati Sëñ Touba yëpp jaaratu Touba wax nañ ni bis Cheikh Anta Sëñ Masamba Mamor Jaara borom san dem nañ ci tubaab bi fii ci njaarim signé ne ko bàyyil sëñ bi mu dem Touba dikkaat ñun ñoo ko garanti nga xam ne daan dem ba jublu Touba daan aka neexoon ma jaariñ dem Touba nga xam ne neex yi fa am fi ne nii kenn ku ne sa bàyyi étage ñi di lekk ñi di lekk ginaar bis bu yàlla sàkk ñi am oto yu rafet bànneex boobu ci sayri Sëñ Touba fekk ko fa dara ndax ba mu fay génne du courant du ndox mu walangaan du dara ba mu fay dellusiwaat indaalul bakkan ci sayri kon bu suñu borom dogalee Sëñ Touba woote sa maam indi gallu pepp yor ak ginaar ñëw nekk ci dëkk ba suñu borom defal ko ay xéewal yi saawan baawan nga jàpp ne njabootu Sëñ Tuubaa ngi moroom lañ loolu ñàkk xam sa bopp mënu koo passé loolu ñu ngi koy soññee bu baax a baax ndax da ngay gis am murid boo xam ne nii da ngay gis kii nga xam ne moo yor porte-parole yoom ni Cheikh Abdou Khadre millions yi fu mu ko jëlee oto yi te yow mi sant Diop wala nga sant Samb yaa ngi yor oto da yore million te Sëñ Tuubaa du sa maam defaru sa maam da ngaa ñëw rek fekk xéewal yi moom mi nga xam ne maamam moo demoon dikk wax ne leen dinaa defal loo xam ne ni buur du leen gën a rafet fu muy dëkk buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet oto yi muy war te képp kuy reer ni buur tegg leen fi loolu Sëñ Tuubaa leen ko fàggul na leen ko bàyyee njabootu Sëñ Tuubaa gu duñ morom duñ màppandoo kon nañ bàyyi xel xam ni Sëñ Tuubaa bu ñu toon ak moom wala fa nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niraani wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah jërëjëf sëñ Maam Thierno ci kaddu yi am solo yi waaye soññi bu am solo bi nga xam ne nii damay wax ne man sama jëmm sax dafa ma soññaat jajjaat ma ndax tabaarkalla moom ñu mel ni ñoom toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom daf may dundalaat daf may soññaat jërëjëf ñoo ngi lay sant baax di la gërëm di wax ne yàlla na yàlla saa borom bi subhaanahu wa taala nanguwaat bu baax a baax li nga xam ne nii mooy jëf yi nga xam ne nii def nañ ko fi kon xam naa sëñ Abdou Salaam waxtu bi xat na lool te it itam bëri na dama lay bàyyi rek bu ko defee incha allah bi nga tàggatoo ndax waxtaan bëgg nañ mu gën a xóot bu baax a baax ci Soxna Jaara waaye la leen di xaar kër gi daal xam naa ne moom am nañ ci ñëwantal moo tax rek dañuy tàggoo bu tàqali ko. alhamdulilah jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di sant bu baax yéen Assalaamy TV. di sant suñu rakk jële Serigne Habib Thiam. borom Ndogal TV moom itam. ndax liggéey bi muy liggéey ci Laylatul Qadar gi. daayira bi di ko taxawee lu am solo la. ndax daayira boo xamante ne. itam jëpp Laylatul Qadar la. kon dañ ci am ndigal. waaw ndigal lañ ci am ndaxte. su ma fàttalikoo ba ñuy dajale daayira yi. di dem Kër Ngànna. fekk sëñ Sidi Muxtaar. ñu toog ñun ñëpp. mu toog ca xayma ga bàyyi tabax yu fële. ma nga sol ab may luusam bu ñuul fa tabaarakallaahu takk ci ay weer. ñun ñëpp ñu toog. jëwriñ tàmbali wax mu ne ko waxal ci kaw ma dégg la. mu rek tolloo kilifa gaynde ngay wax ak moom da nga rap bi fa tabaarakallaahu mu ne ko waxal ci kaw ma dégg la. mu ne ko ñun ay tuut tànk lan ñu nekk Touba Daaru Marnaan yoroon ay daayira yoo xamante ne dafa tolloon ci 3 ba 4 daayira ñu bëggoon koo def benn. sëriñ Sidi Muxtaar ku nekk xam na ne wàllu kamal la. te Cheikhul Khadim loolu rek la bëggoon. loolu la ñaanoon boromam. yow sama borom na nga def sama murid yi. ci sa xisnil xasin gi. ñu nekk benn ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu kon mu ne tuddee naa ko nooru daaree ni te maa ci jiitu bind leen ma. foofa ñu jàpp fa sunu laylatul xadar at mu jot nag. laylatul xadar gi danañ ca def
alal ju bari ju takkoo wax dëgg yàlla am lu toll ay junni nit dañ fay nekk dañuy baas yoo xam ne dina mën ay 35 mètres te du doy dañuy mujj di laayu baas bi kon dundal googu ñuy dundal laylatul xadar te laylatul xadar di bis bu màgg guddi gu màgg ni nga ko waxee ci alxuraan ci la alxuraanil karim wàcc te lu ñëw ci kaw suuf alxuraan moo ci gën a tedd kon suñu borom subhanahu wa taala daf koo màggal te muy guddi goo xam ne moo gën la nga wax xayrun min alfi shahri junni weer nga koy jaamu yàlla génn guddi googu moo ko gën ñun ñu tànn guddi googu di ko màggal nga xamante ne saa bu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sidratul muntaha ak déem gu fa nekk genn garab gu mag goo xam ne la fa nekk ci ay malaayka kenn xamu nu mu toll te it bànqaas bu ca nekk malaayka ngi fa suñ borom Seydina Jibril nekk ci digg bi jiite leen suñ borom danaan ko wàccal ci àdduna nga dem nga dundal guddi ga ànd ko ak sama mbindeef fi tedd yooya su ko defee malaayka yi danañ wàcc fépp ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xaddis ba mu des yenn ay béréb marché yi ak fi ñuy fajee aajo ak fépp foo xam ne ak wayang am na fa muy jaras muy yooyu jóoloolu yooyu sunu yeneen mbokk yi di tëggee di wootee kon fépp la malaaka yi wàcc ci pàkk suuf yi bu laylatul xadar ñëwee te it képp koo xamee ne dundal nga ko na nga ko war a dundale suñ borom subhanahu wa taala dana la jégal adduna ak àllaxira tàbbal àjjana nan ko war a dundalee kon daayira bi di ko def ñu ngi ciy soññ ñëpp di leen ci soññ yéen ñi nga xamante ne fépp fu liggéey bi yegg muy liggéeyu Serigne Touba bi yéen a ngi ciy jàpp ni ko Serigne Thierno waxee presse yu bari na réseaux sociaux yu bari na waaye ku nekk fànn nga féete yéen da ngeen a bokk ci tànneef yi nga xamee ne Serigne Touba da leen tànn ci liggéeyam bi ngeen di ko jàllale kon yal na yàlla fay leen taxawu leen barke alxuraani karim di ñaanal sunu président Serigne Goumba nga xamante ne at mu jot suñuy waxtaan rek bant bi day dalaat ci kawam nga xam ne Serigne Saliou moo ko tudde woon sama Goumba la ca ban ko daa jébal seen daayira tut tànk yooyu kon barke boobu moo ko toog ñu koy wax ne ko yan bi yàlla na woyof yàlla na ko Serigne Touba taawul ndax at mu jot rek suñuy yeesalaat rek mooy nekkaat ca bopp ba yàlla na ko suñu borom mooy xolub muñ dama koy wax nag ne ko sàmmal bu baax ndax ëllëg lépp lu xew ci daayira bi ci safaan suñu borom dana la ko laaj kullukum raa'i wa kullukum mas'ul an raa'iyatihi mu ne ma kon damay bàyyi ma ne ko loolu Serigne Touba moo la koy aaral bopp ndax man duma fi toog sa dëng gi nga dëng du may lay laaj say jëf ma ne ko saa bu ñëwee daayira daal yow yaa ñuy yor ba keroog ñu fay jóge comme que nag sàmmal yàlla na ko yàlla oyofalal liggéey yàlla na ko Serigne Touba nangu barke alxuraan yàlla na gën a jëm ci kanam di leen sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf baarakallah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu jox sëñ Modou Moustapha boo ko defee moom itam mu tàggu bu tàggatoo ndax bëggoon nañ mu ñëw ci social bi waaye dañu ci tënkal tuuti rek ndax temps bi dañoo tënk lool journal Porokhane journal Magal mi ngi fa war a jaar waaye itam yeneen plateau yoo xam ne itam ñi ngi suñu gannaaw incha allah bi dañu xaar ak itam ay reportage yoo xam ne itam suñu éléments yi war nañu koy def ak yeneen lépp rek ngir jëmmalaat bis bi waaye di santaat suñu Fallou gën a sill mi nga xam ne itam moo jàppandal liggéey bi ba mañ ko doxal kon sëñ Modou Moustapha yaakaar naa dégg nga kàddu yi xam naa nga tënkal ñu rek ci ñaari minute rek wala benn minute sax social bi bu ko defee nga tàggatoo wala incha allah. ñoo ngi santal yàlla bu baax di julli ci yonante bi. di wax ni comme ni ko sama ñaari ñuy waxee rek maam ci yonante ak sëñ Abdou Salam. social bi ñu ngi ciy dox yitte yu wér a wér. micro bi ndax maanaam fépp foo xam ni. dégg nañ fa membre daayira boo xam ne am nay jafe-jafe. danañ làmb ca la kees ga. toll. ñu xool li nga xam ne moo ci àqam. ñu def ko ci ba mu mat sëkk ak képp koo xam ne maanaam suñu borom dogal na nga ñëw fa dis ñu say soxla danañ ko faj incha allahu rabbi ñu ngi ciy jàppale ñu bëree moo tax damay soññaat baax a baax ñi nga xam ne ñoo bokk Nourou Darayni ñu farataal social bu baax a baax social bi nii mu doxee nga xam ne fan yii nii mu doxee bu baax nii maanaam dañ cee tëg bët xam ne fi ñu koy dugal fu leer naññ la ndax fépp fu ñu koy mën a dugal man mi nga xam ne maa ko yor maa ngi denc xaalis bi maa ko yor dinaa ci waxtaan ñi nga xam ne ñoo lañ ci war a waxtaan ñëpp buñ ko waree yóbbu ñi nga xam ne ñooy war a ànd ñëpp jëwriñ daan nañ ànd kii ak kii ñu yóbbu ko ca kan ko war a jox kon loolu ñu ngi ci soññaat baax ñu gën cee góorgóorlu baax a baax di leen soññaat baax a baax ci Porokhane ji ñu xam ni même bu dee ay jëwriñ it dañoo amaat suñu yeneen jëwriñ yoo xam ne ñoo nekk ci biir Porokhane ji di ñaanal Serigne Goumba Ndiaye mooy
bu baax a baax a baax a baax mu yàgg fi loolu te wér amiin di ñaanal suñu yaay Awa Diop mi nga xam ne moo jëti jigéen ñi mooy mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal it Serigne Habibou Thiam mi nga xam ni yàlla dafa dogal moom muy suñu Habib di ku baax ku oyof ku wàcce boppam lii tey bi ma ko woowee téléphone wax ma ko ma ne ko xaaral ma jox la maam Thierno Tine mi nga xam ne moom daanaka mooy sama lépp ci la maam Thierno Tine wax ak moom bi heure bi jotee mu waat ma joxaat ko maam Thierno Tine mënuñu ay waaj leen ñu dem kon ñi ngi sant yàlla bu baax di leen sant yéen tam di leen ñaanal fi ngeen bëgg ak yàlla na fi suñu borom àggale ci barkeb Serigne Touba ak xasida yi di ñaanal baax a baax koo xam ne kenn la ci man muy suma kilifa di soxna Xadi Xuma dafa xaw a tawat di ñaan suñu borom fëgg boppam wéral ay cëram ci barkeb Seexul Xadim am nañ ci yéene lool ci ak wéram yal na ko yàlla def ci barkeb Serigne Touba xasida ak baraka borom bis bu màgg bii waaw na ma ci ñëpp ñaan la mu wér ak jàmm mooy sama lépp wallaahi yàlla wér ak jàmm barke Serigne Touba jërëjëf sant ko gërëm ko waaye itam mbokk yi xam ngeen ne kenn du jeexal te santoo ki nga xam ne ni nag moo nekk sunu gannaaw muy Ahmadou Bamba ngeen gis ko ni mu sol tënem bi waaye nekk sécurité boo xam ne itam buy jàpp ci liggéeyu Nourou Darayni bànn mi nga xam ne nii moom itam moo nekk sunu gannaaw waaye itam bokk ci sécurité bi di def liggéey bu am solo kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ndax xam nga ne ñun ñu toog ci suñu sees moom mu taxaw téem ñu ngir lan sécurité boo xam ne nii ci liggéey kon ñu ngi ko ñaanal yàlla sa borom bi subhanahu wa taala yokk ak garaatam gën koo taxaw zahiran wa baatinan mboolem loo xam ne nii moom lay tiit ci àdduna yàlla na ko yàlla sa borom bi subhanahu wa taala dàqal loolu nëbbal ko ba du ko dégg sax ba di ko séen ba di ko gis yàlla mën na ko yàlla def baax na yàlla sa borom bi subhanahu wa taala yokk say garaat saa yaram baat na ba liggéey bi liñ ci bëgg yàlla sa borom bi subhanahu wa taala defal la ci lu koy njort ndax rafet na njort ne lu baax rek moo tax nga dugg ci kon yàlla na yàlla defal lu koy njort ci barkeb Nourou Darayni kon santaat ak gërëm mboolem koo xam ne nii jàppoon nga ci liggéey bi tàmbalee ko fii ci Porokhane sëñ Habibou Thiam mi nga xam ne moo nekk ci wàllum xarala gi image yi bu mucc ayib ba ngeen mën ko seetaan mooma waaye itam Serigne Modou Niang Serigne Sann biyaay yi waaye itam Serigne Salihu Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom Seydina Omar Ngom ñi nga xam ne doon nañ seetaan toog ci jotaay bi waaye itam fële ca Touba Serigne Mame Cheikh Anta mi nga xam ne ni moom itam moo doon ñu bàyyi xel di jàllale ci télévision bi ci Touba ak li ko wër waaye itam ci 99.0 ñu ngi koy sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne itam ay soppe leen jaar ci commentaire yi di commentaire yi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi waxtu wi di saa su ne wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu maam jaara sangub jigéen ñi ci dul yaa jaaratulaay